من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخدمه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين sant buur bi tabaraka wa taala julli ci yonent bi Muhammad rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam sant xaadimal Mustafa Cheikh Amadou Bamba mi nga xam ne moom dugal ci diine lislaam teg ñu ci yoonu siraat mustaqim di ñaan sëñ Muntaxa sunu borom yàggal ko fi lool ba naal yi mu naalal Sëriñ Tuubaa mu àggale ko te na ànd ko ak moom di sant bu baax xulafaa yi ko jiitu yi nga xam ne kenn ku ne la war ci Sëriñ Tuubaa def la ko ba yoon wi toll fii tey Xaadimu Rasuul nag dafa waxoon dafa tëb rek annoncé la couleur wax ne shahidtu anna allaha rabbul xalq wa anna muhammadan rasulul xaq baana li kulli man lahu maqul anna wasilati huwa rasul wax ne inni ujahidu bil ulumi wa bi tuqa abdan xadiman lal muhimmin shahidu loolu wax bu leer la nee na jihaatam lépp ay pexeem ak xalaatam lépp mooy sàkku xam-xam waaw sàkku xam-xam ak ragal suñu borom tabaraka wa taala ndax xam-xam bu àndul ak ragal yàlla amul benn njëriñ xam-xam bu àndul ak teggin amul benn njëriñ xam-xam bu àndul ak jëfe ak lu mbaax baax itam amul benn njëriñ kon moom loolu la tëb wax ko kon nag sëñ Omar bu defee lii tey def ak njàmbaar goo xam ne yaakaar naa ne bu ko ñëpp defoon yoon wi dana yeesu fi ci taxawaay ci pas-pas ci njàmbaar ci joxe jom kiy joxe jom def ko am waaw ci joxe ay tegtal ci maamam ji tedd sëñ Mbàkke Buso nga xam ne pôle la woon waaw ci wàllu xam-xam waxuma sax ci keppaaru Serigne Touba waaye ci Sénégal gépp daana yu bari daanañ ko indil ay téere bu ngeen koy toppal ci wàllu boobu kon kenn xam-xam fii la fekk baax mu tudde ko sunu maam Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké koo xam ne mooy ci xam-xam pionnier ba waaw ci ba dara xewagul la fexe ba xam-xam fam tolloog jamono fu jamono toll rek mu dëppale ko jamono ba egg si fii tey doom yi tedd yi di sëñ maam moom def fi université loo xam ne man jàpp naa ne Touba xamaguñu gëdd googu importance su université bi ñu fi indi waaw ndax université loo xam ne ca liggéeyu mag ña la mu jël ko màggal ko naatal ko dundal ko ba mu egg si foo xam ne ak pays àddina université àddina yëpp ñoo ko reconnaître ci waxtu boo xam ne am na gone goo xam ne jàngaloo wuñ ko ñu ngi koy jox sareetu mbaam mu koy dawal di doxee ñu ko neexee mu indi lu toll noonu def naa ne boo comparé ñaar yi waa Touba defe naa ne ñu bëree bëri ak waa Sénégal xamaguñu maanaam yan xamaguñu loolu lan mooy gëdd gi ak valeur bi mu indi Touba waaye maanaam Cheikh Ahmadou Bamba gis na ko waajuram yi muy doon gis na loolu kon sëñ Omar boo ko tuddee tey béréb bi boo ko tuddee bis bi wax dëgg yàlla sa jaan wàcc waaw ndax nee nga sëñ Mamoor tudd na sëñ Mbàkke Buso ñaari école kon alhamdulilah def ci ak certificat la vase communicant la xam-xam noonu la ne ñu wax vase communicant moom day jóge fee ball fee jóge fee te yéwén ngeen ci loolu te lii itam bu ko ñëpp defee yaakaar naa ne réew mi def ko danañ gën a avancé ndax xam-xam moo war a jiitu lépp waaw al ilmu wal amalu jawharani li xayra yi daarini yujlubani kon alhamdulilahi rabbil alamin aw bala ngaa topp suñu borom tabaraka wa taala da nga ko war a xam ci xam-xam la koy war a jaar bala ngaa xam nit ki Serigne Touba sax man jàpp naa ne amul ko ko bañ waaye suñu devoir mooy fexe ba xamle ko ndax nit ko boo ko xamul nga koy wooye da nga ko war a xamle loolu kon bu ñu ko xamul rek ci suñu sàggante la ñun
te ku mel ne yéen kon mag ngeen cee roy ci wàllu boobu bu baax a baax a baax ñu xam kan mooy Sëñ Tuubaa ndax léppam koo xam ne téye nañ la lu jege fanweeri at ak ñett xañ la sa njaboot xañ la sa lépp nga am xolub mën a jéggal ñooñu yemoo ca nga bokk ci sax ñañu ñaanal ña nga ñaanal yaa malikal mulki yaa man jallaan xaw ñi nga xam jamel wara nga xam ne ñooñu ca lañ bokk ñooñu ca lañ bokk ñoo doon bundu xataal kooku boobu auteur de vie ku lu mat a jàngale la ci àddina kon lii suñu devoir mooy ñu jaar ci tànk yam ñu jaar loolu far ñu joxoñ ñu jaar fa muy siraatal mustaqima bu ko defee ñu góorgóorlu ci wàllu googu vulgariser ko gën koo xamal àddina yaakaar naa ne bari na lu nit kuy sikk fekk da koo xamul kay sikki dara te xamu ko it mi ngi ci toor ndax lu mën a doon da caa war a am yaqin ca ka muy wax wala ca la muy traité doog caa war a mën a wax loo xam ne day loolu lu plausible loolu luñ mën a yaakaar lu mën a gën kon alhamdulilahi rabbil alamin lii rafet na trop yaakaar naa ne dana def tâche d'huile ñu bare bari man cee roy bu ko defee ñu xam ne Seexul Xadim li ñu bàyyi wax dëgg yàlla muy turaas bi lu mat a sàmm la lu mat a topp la te joxoñ nañu yoon lañ teg woo xam ne ku ci jaar doo réer doo réer ndax dafa fab suñu borom mu ne lu yàlla dogal nangu na ko nangu dogalu yàlla ci ñëpp kon nan ko jàppale ci wàllu googu te tënku ci ay ndigalam te moytu ay tereem ay ndigalam mooy ndigalal Muhammadu Rasulullah ndigalal suñu borom tabaraka wa taala kon wax dëgg yàlla sëñ Omar ñu ngi lay sant bu baax lii nga def gis nañ ne lu réere la ci diggante su néew nga réalisé bi lu toll nii wax dëgg yàlla yaakaar naa ne maa ngi ci waxtaan ak sëñ Mamoor ndax jàng na fi maqaama jàng na fi xalil jàng na fi ay kutub yu am solo kon alhamdulilahi rabbil alamin bu ñëpp defee lii rek yaakaar naa ne dëkk bi dana gën a naat dana gën a naat ñu gën a mën a tegu ci yoon li nga xam ne moom la ñu Serigne Touba digal ndax ñoom Cheikh Mouhamadou Mourtala ak sëñ Mbàkke Bousso mérité woon nañu sax ñu tudde leen yeneen ak yeneen ci jikko yu bari yañ làmbool ñu jiital ca nag xam-xam ba tax na am na Sénégal ay université sax yoo xam ne dañ leen waroon tuddee ñooñu ak ñeneen ñu baax ñu nekk ci réew mi kon yàlla na yàlla defal dégg topp barkeel njaboot gi yàggal leen fi ci daraja yi Cheikhul Khadim ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu